waaw ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare Bounama Diop la bokk ci délégué marché bi bokk ci ñi fayi ko tam yàlla dogal na nag moom bi muy daanu fi la nu fekk commencement ba fee première poto bi sës ci angle bi moo njëkk a fàq des deuxième bi am na ku ma doon woo naa ko kaay xool bii dina dem bu bii demee dana daanu fi ma koy woo la booba dem affaire mal bi tàmbalee fàq get yàqul bagage waade poto yi moom bi ñuy damm benn par benn yëpp fi la ma fekk ni mu daanoot mooy noonu mu doon def benn bee njëkk a toj bi mu tojee feer yi lemu bi ci des jik baag moom mu toj bi mu tojee nag la maal bi rës bi mu rësee am benn taabal boo xam ne bi ci koñ bi ci kaw taabal ji la tege moo téye maal bi ñu tàmbali nag di wax ñi ci biir maal bi nañ génne seeni bagage nga xam ñu waa diggante bi ñuy julli tisbaar ndax man damaa jàpp ba war a dem julli ji gis mu tàmbali ko def ma woote ñu leen xoolal maal bi poto yaa ngi xar te xar bi bu xaree rek dana daanu ni ko deuxième poto bu xaree maal bi daanu yàlla dogal bi mu daanoo ba yeggal nag ci laa dem julli tisbaar waaye loolu daal tabax bi moom yàgg na fi man li nga xam ne fekk naa ñu koy rakiste bi 2015 la te wax nañ ne poto yi fi ne woon dindi wuñ ko dañ koo bàyyi noonu rek dolliwaat ciment bi kuule maal bi ak ndax mbaarum seng la woon waaw mbaarum seng la woon 2004 jëm 2005 waaw 2004 jëm 2005 daal ci lañ rakiste maal bi yooyu moom fi la ma fekk. amul kenn ku ci am gaañu. déedéet kenn gaañuwu fi moom wax dëgg yàlla bagage it yàquwu ci fi la ma lépp fekk kenn gaañuwul bagage yàquwul ndax daanu na ba pare ñu door a tàmbalee génne bagage yi waaw jërëjëf ñu ngi leen sant di leen gërëm jërëjëf. sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu teewaay bi mbir mi aw ci marché Darou Manane tey bi may julli tisbaar lañ ma woo ne maal bi am na fàq bi ma dikkee gis naa ay pot yoo xam dañoo damm ba maal bi mi ngi wàcc. la ma ca war it woo naa responsable bi monsieur le maire laa njëkk a woo yabal na fi ndaw it teew na ci heure bi mu war a teew biñ dikkee ñoom xool nañ ko jox nañu ay bat la ñun délégué marché yi fii ak suba danañ ko baare ba nit du fi ñëw mais suba ci suba nga xam ne marché bi day déborder te ñun bi ñu fi dikkee am na ñu fekk ñoo xam te ni dañ leen a xëcc ne leen ñëw leen te nangu ñoo génn doomu aadama dafa dëgër bopp kon su boobaa ñun danañ encadré liñ ci war a encadré fii ak suba ci suba gi ndax nit moo dëgër bopp li fi am nag yéen a ko gisandoo moom ginnaaw woo nañ leen bañ gisal amatuñ leneen luñ cay tegaat moom seen taxawaay nag rafetlu nañ ko jërë ngeen jëf. waaye ñor bi ko mbiru askan bi ñor lu mel ni marché sécurité marché yi yàlla xam na ne daf ñu fekk ci mission boo xam ne sori na waaye daf ñu woo ne ñu loo leen jàppoon na ngeen ko dagg ngeen dawal ma ci marché Darou Marnane xoolal ma la fa xew bi ñu ñëwee it ànd nañu ak chef de service de la voirie ànd nañu tam ak yenn ci ay conseillers ànd nañu ci conseiller en communication ak yenn agent commune bi li ñu fi gis nag doy na waar waaye nañu sant yàlla bu baax a baax parce que lii nay yàlla mënoon na dogal leneen lu gën a métti waaye dañu koy sant ba bi yëngu-yëngu bi amee rek nit ñi jóg daw ñun nag ñëw nañ xool ko def nañu constat bi liñ ci war a def dinañ ko def léegi te du yàgg parce que lii dootuñu jël risque tam di dugal nit ñi ci loo xam ne mën na leen a jural gàllankoor mbala loraange première mesure bi ñuy jël avant sax ñu informer maire parce que ñu ngi soog a egsi mooy comme gis nañ dal bi mu ngi commencé wàcc nañu wut morceau pour protéger jaune bi nga xam ne wàcc na morceau bu rouge le temps que ñu jël ay mesures defe naa ne loolu moo gën a wóor li ci des nag ñiñ ko war a seqal service de sécurité yi ak yooyu bu ñu demee maire lu mu ci war a def dina ko def parce que lii du luy xaar wasalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm parce que nit nii rek la mënal mbokkam bu nekkee ci fitna nga jóg bu nekkee ci bànneex nga jóg bi lii amee yéen ñëpp da ngeen a jóg taxaw dañuy ñaan yàlla nag lu mel nii gëj fi incha allahu rabbi ñu ngi dellu luñ ci war a def dinañ ko def wasalaamualeykum wa rahmatullah